bisimilah. ëpp tëlëf. yow de jarul dénk comme que mënoo jëri mënoo jaay. amoo weccit jarul dénk de. ah. café gi. tubaarkàlla ku ne ngi ci café gi te mokkalu leen yéen. man Mbow laa sant sama maam Mbow sama yaay Mbow mi ma dégg. tubaarkàlla de. waxal bala ma noobal. maanaam bala ba xam bala ba. xam nga ni bokkuma ci de. seen café. waaw na ngeen def. sant yàlla. mais xam nga woo waa marché bi déedéet xam ngeen rek yéen seen i mbir. ah wuy ma dama fay am benn kóol yéene la ko. kóolu lum doon luy loolu. portable lépp la am. téléphone kaay. ah waaw te ñoo ñëw nii rek. kaay xéewal la dañ cee dal. ah kaay rek. portable dama fay yor kóol yéene la ko rek. kóolu lum doon. téléphone portable xaaral ma wala. ah waaw portable. lépp la am. carte mémoire ak caméra photo lépp lay def. kii aw ma njëgam mu gindi la. kii aw ma njëgam ki dégg naa nag boo ko taxawalee nii ci la crédit bi di toog. mais bu ñu waxee jubóo. dafa seer lu muy jar. non wax ko tuddal ko rek tuddal ko. 250 000. bisimilah rahmaani rahiim. kaay aw ma ko. ñu expliqué. waaye yéen lii taxumaa jóg nag doom. déglu ma père. xanaa li muy liggéey daa bëri. non père nga mais téléphone bii du téléphone cuune ñun dañu bëgg rek mu génn suñu loxo. xool téléphone bi am na internet. internet dana baax ci soppe. Ibrahima bëgg na ko. ka boo réeree moo lay gindi. oui Sénégal. boo réeree feeñ. waaw télé boo bëgg a jàpp boo ko tegee nii rek moom mooy orienté boppam. waaye nag dafa seer baax na de dëgg bi baax. kaay loo ci yor man yoru déglul weccit bi dégg nga ko. xam naa la. waaw weccit bi la. mais génneel xaalis rek ma jox la ko. li ma yor sañu ma la koo fay. indi 50 000. aw ma man de damay dajale xaalis. mais loo fi yor. courant beeg ndox mi lay dajale. mais loo fi yor. nëgal ma woon la damay. nëgal rek ma woon la. mais père gaawal damay dem. denc bi foog mu sori. denc bu sori bi mel na teen moo fi mu ne damay yàkkamti nii loo fi yor nii. réew mi xat dañ cay tax a mucc defal ndànk rek. 20 000 indi bul wàññi. non indi lii moom. mais baal ma jox ko suñu père la. yow tee ngaa teey ma jox ko amul problème. tee ngaa teey. garaawul kii sama papa la amul problème. ndeysaan yal na la yàlla fay. mais xool boy. yal na la yàlla fay yal na la yàlla fay. kooku sa affaire. yow teeyal. garaawul sama père bilay doom teeyoo dara. yow teeyoo dara. man sama yoon néew. waaw lii mooy tax bu ñu dajewaatee. mu gën a neex. xoolal père xoolal yokkal wàññi ku ne ci benn demal ba sori génn ko. moo gën a wóor de moo gën a wóor portable bi sikk la. moo gën a wóor jërëjëf. kii daa teeyul rek waaye man xam ngeen ni samay waay ngeen te marché bi du ma fi dëkk. amul benn problème. waa leen góor da ngeen a góorgóorlu. li ngeen di def. moo gën sàcc moo gën agressé. waaw gis nga. te père xool loo ci xamul. noppi nga riir ndax téléphone bi. ok père. jaage ni waaye góor ña baax. ndeysaan xale yi ñii ndeysaan sama waa kër lañu damay dikk ci marché bi lu bari sax ndeysaan. kër Souley yaay. salaamaaleykum sama njaboot gerte bi. salaam papa ñëw na. ku xam nag tey li ma ëndaale rek. te mu nekk sama boos yi rek yaa ko moom. naaj bi tàng na aywa Ndakaaru. ku xam li ma ëndaale. te mu nekk sama boos yi yaay borom. xeer loo indaale. loo indaale. xeer loo indaale. loo indaale. laaj ma ku ko yor. papa ku ko yor. man xam naa li mu indaale. xam nga fan yii yëpp su bëri da doon tooy di laas. waaw. damaa yaakaar da ngaa jënd ay lunettes. mbir mi yàgg yi dégg ko xew. xam nga loolu papa yi. laq nga ci dex gi. man maa taxaw man maa ko xam. waaw yow papa da ngaa bëgg montre bu bees wér na ni montre bu bees nga jël. moom day nelaw ba. xam nga sa papa day la jox. damaa xam nag damaa xam. am na may waaye du loolu laq nga. lu loolu. kon sama poche papa laaj ma lu ci nekk. wala ay bonbon kese ak ay gâteau. mu ñàkkee fayda. yow xoolal ci bopp xoolal si nekk. maam Diarra. non yow xam nga lu ma indi. xanaa banaana. yow xamoo lu ma indi waaye. père kii pension bi la. sama pension bu leen ko tuddee. du pension bi. daanu nga ci dex gi ak ci géej gi lab nga. du pension bi. xam nga lan lay ndaale. laaj leen ma ku ko yor. moo papa ku ko yor. ku ko yor. ku ko yor. ma Yacine ku ko yor. yeewaay. wow. dernier cri.
papa gis na sama papa. yenn téléphone yi day joxe tétanos. waaw mi ngi noonu nag papa yow tamit may sa jaar papa. yow kii dañuy kii la paa bi ñu fi Mayacine jox ma yow dara. Mayacine nañ weccoo. bàyyi ma waayoo dimbali ma waayoo. may weccoo moom papa xool uy ma. weccoo wu ma juróom fukki junni lay jar kii diil lañ ma tegal diil dañ maa tegal. Mayacine xoolal bii dafa am rajo. bii dafa am rajo am dafa yàqu dafa mais yàqu boo réeree du la gindi. dafa yàqu. waaw te nga téléphone bii di jël ay 250 bi 300 000 nga yor kii bi papa. seen poste que boo leen gëmee ni maa ko moom rek muy seen. léegi nag xam nga léegi déglu léegi déglu waaw léegi déglu. yow man nag maa jaaxal. yow waxuma loolu loolu yaa mooy sama ndey. moo day ka papa daa bëri ka saabu yow sa papa daa bëri ka foofu la waaye génn portable bi nga jënd saabu la saabu. waaw. saabu yi nag saabu de sax. leen di raxas ndab. ah yàlla lan nga saabu. lii loo ko jëndee yow duñ la ko jaay ñeenti junni. ah yàlla bu ma raxasee ndab ñun nga mën a jàng ma sangu ma yaasi saabu. papa li xanaa juróomi at nga koy sangoo wala kay bu ma ci naree raxas ndab wax dëgg yàlla jaw fara ma sang rek te xanaa ñeenti junni te lii saabu la saabu la saabu. yaa sam papa dafa ñàkk sax saabu. ñeenti junni say lii nga xam ne daggatu saabu bi nga xam ne ndeysaan matul sax 50 grammes dama ko doon diil ñu teg ma diil tegal ma ko diil. ñaata ñeenti junni. waxuma loolu dama ne yow ma Yacine yow démb yaa ngi gis dépense amul ci kër gi tey ji damaa xëy tës si pour ma taal añ waaw yow nga dem naan yoroon mu ñeenti junni waaw maa la ko wax. ah loo jëndee lii dama ko doon diil ñu teg ma ko diil ma diil ko indi. ku la di damay oo sapeur pompier allo